أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi ñiy seetaan ci seeni seen Al Moukhtar TV Nourou Binaco TV gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo waral bés bi bu ngeen gisee toogaay wi gis jëmm yi ngeen xam ne ñi ngi ci bés bu mag rawatina ci guddi gi nga xam ne moo gën ci bés yi waaye guddi gi nga xam ne it moo gën ci guddi yi waaye weer wi nga xam ne it moo gën ci weer yi bu ñu ko dee wax ci wolof mën nañ ne weeru mbégte bu ñu dee wax bés bi dinañ ne bésu borom mbégte mi ndax mooy bésu ki nga xam ne budul woon moom yàlla muy bésu mawlidul nabi bi nga xam ne ci la ñu nekk waaye nag ñu nekk ci bërëb nekk ci dëkk nekk ci kër goo xam ne danoo bokk ci mbir mi waaye yàgg it taxawal li nga xam ne moo di mawlidu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi fii nga xam ne rek moo di ngumba ngéewul di capitalu xaadiriya fii ci Sénégal loolu nag bu nu koy wax mooy doomi Cheikhna Cheikh Saad bu yi nga xam ne dañoo tëdd fii ci suufu ngumba ngéewul waaye ki nga xam ne rek moo di suñu wasila suñu sëriñ maam Cheikhna Cheikh Saad bu daa di bind ci dëkk bi ci ay ñaan nga xam ne bërëbu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ koy faral di waxee rek lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole te li yëngal tey àdduna mooy kenn muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne maam Cheikhna Cheikh Saad bu daa dinay waat ci moom ne wallahi ma fi l ardi wa samaay kufaan li ahmada min al-ashyaay mi ngi waat ne jigéen dootul sukk jur ku mel ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante asamaan ak suuf kon ku mel noonu nga xamante ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yàlla daf ko wàccee ngir mu doon yërmande si ñun jaam ñi tey nag ñuy màggal bésub juddoom di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi nu yàlla mayee ñu am tal ak mën ak fekkee waaye laataa ñoo dugg ci waxtaan wi rek dañuy nuyu ak a ziyaar ak ñaanal le xalif général des cadres de l'Afrique de l'Ouest Cheikhna Cheikh Saad bu wuldu Cheikh Mohamed Taqiyullah wuldu Cheikh al Khalifa wuldu Cheikhna Cheikh Saad bu ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wér di ñaanal xalifa bi dëddu nga xam ne ñi ngi koy jooy nega ni daaw muy Cheikhna Cheikh Aya doomi Cheikh Taalib bu ya doomi Cheikhna Cheikh Saad bu yàlla na yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem di nuyu it xalifa ngumba ngéewul muy Chérif Mahfou Chérif Ba di ñaan yàlla guddal fanam yàggal ko fi lool te wér waaye di nuyu di ziar xalifa kër gi nga xam ne fii la ñu nekk muy cheikh na ki nga xam ne rek moo di Cheikh Makhtar Diop nga xam ne mooy xalifa fii di Daaru Diop di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wér di ñaan yàlla taas ñu ci leeru barke maam Cheikh Makhtar Diop kon mbokk yi balaa ñuy dugg ci waxtaan wi rek tamit ñu sàkku rek ñaan ci suñu invité waaye rawatina si kilifa ku tedd kii nga xam ne moom lañ fas yéene amal waxtaan wi mu ñaanalal ñu rek ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Abdoul Khadr Mbuub nga xam ne ndege ni si daaw moo toogoon fii suma wet ñu àndoon ci ak Cheikh Mahed mii doon waxtaan ci guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ren mu wuute jotaay wi ñu ñaan yàlla na yokk leeram yàlla xaare ko àjjana firdawsi kon mbokk yi duñu guddal waxtaan wi duñu guddoo it nuyoo bi fa tabaarakallaa dañuy dugg rek ci waxtaan wi ndax sànq rek laata nuy commencé Cheikh Al Khalifa nee na ma nañu tënk waxtaan wi rek ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam c'est comme l'océan sans rivage mooy géej goo xam ne rek amul tefes yaakaar naa bu ñu ci doon wax mën nañ fi def ay ati at waaye ñu jéem a tënk rek daal di xool li nga xam ne rek mën nañ ko jëriñoo ñun taalibe yi
mën nañ ko jëriñoo ñun ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy jaar rek daal di nuyu ak ziar ki nga xam ne rek moo di Cheikh Mahed Diop di nga xam ne borom xam-xam la waaye nekk missionnaire ci kër maam Cheikhna Cheikh Saad Bou waaye nekk missionnaire ci kër Cheikhna Cheikh Mohamed Wade waaye nekk missionnaire ci umma islamique bi yëpp muy Sénégal ba bitim réew ñu fas yéene ci ànd rek ay mbokku taalibe ku ci mel ni Cheikh Saysa Meng ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaga Fatim Ndiaye ñu nar ci ànd aussi ak suñu mbokku taalibe soxna Mama Seck ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetluwaat toogaay bi ak teew bi Cheikh Mahed di la jox sa wàccuwaay di la ziar ci guddi gu tedd gi sa guddi gi nga xam ne sa soppe bi sa waaja sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi rek maa ngi naan la ndax dañuy tàmbalee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daa di nga ni xamal ne bu ñu ci duggee sax amaana émission bi mën na waxtaan plateau bi mën na faa yam waaye ci tënk rek gannaaw bi nga nuyoo taalibe yi gannaaw bi nga nuyoo àdduna ak ñi ñuy seetaan di la jaalewaat bu baax rek Cheikh Abdoul Khader Mboup lan nga nu mën a andil ci tënk rek ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata moo gane si àdduna ba waral tey bés wu rëy wi ñu koy amal fii ci Ngumba Ngeewul capitalu Xaadiriya. alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabi wa mustafa wa muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Cheikh Abdallah ñoo ngi kontaan ci beneen yoon yàlla dimbali ñu may ñu mën a dajaloo toog di waxtaan ci sangub sang yi. waaw te booy xool dëgg sax moom dong nag mooy sang dëgg. waaye ñuy ñaanal kiñ fi toogaloon Cheikh Abdoul Khader Jeylaani Mboup borom liggéey bu rafet bi borom way bu rafet bi macha allah yàlla na ko yàlla dajale ak yërmandeem ci barzax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdallah da nga wax laaj ci Seydina Muhammad di laaj ci fan la ñu war a tàmbalee ndax dañu war a tàmbalee ca leer ba wala ndax dañu war a tàmbalee ci li ñuy wax miqyaasil bachar. al miqyaasil bachar boo ko déggee mooy nattuwaay yi ñuy nattee nit ndax nit lu dundam gudd boo jëlee feuille bu ndaw rek mën nga ci bind ni wulida fi makkata yawma isnayn asna achar fi daari aqil ibn abi talib wa kaana fi qabilati quraysh ci tënk yu gàtt yooyu rek mën nga tënk dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu juddoo gane fa àdduna ca néegu aqil ibn abi mutalib bokk ci qabila bu ñuy tuddee Quraysh ca banu Hashim génne àdduna foofee ca Medinatul Munawwar ca loolu tënk nga ko waaye nag bi miqyaasil bachar ci wàllu lu ñuy mën a tuddee biographie waaye loolu dafay tënk loolu gàtt loolu donte nag lu tuuti yàgg naa tënk lu rëy ndax kàddu yàlla tënku na ci téere gu ñuy tuddee alxuraanul karim nga koy def ci sa poche wala ci sa portable yi dem ak moom. Cheikh Abdallah bu fekkee laaj nga ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom da ngay wax ni bu fekkee da ngay seet le but même de l'existence mooy adaaf bi nga xam ni moom moo waral mawjudaat yi am garab yi am nit ñi am lépp am dafay dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduun sàkku ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma waaye loolu ba tey bokkul ak innal muraada min ijaadi xalqi ijaadu ahmada li fatxi ratqi seen borom ba mu nammee sàkk nit ngir ñu jaamu ko dafa am fu mu ko jaar mooy dafa tàmbalee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom dafa am ay melokaan yu niroo ak melokaanu yàlla
donte yàlla yàlla la keneen ku dul yàlla doo yàlla loolu foog mu leer waaye dafay jël ci yàlla ba nga xam ni yenn saa yi nit dana ko tagg moom ni ko yow yaay antal awalu wala axiru yaay ki njëkk yaay ki mujj ndax njëkk bi mooy lan ca alamul arwaax fa ruux ya ne jiitu na waaye tamit mooy ki mujj loolu boo koy gis du caaginu dendale ko ak yàlla ndax yàlla moo ni sibhatullah wa man ahsanu min allahi sibha cuubu yàlla ana cuub gi gën a mat ak rafet cuub ji nga xam ni yàllaa ko cuub yàlla dafa cuubal Seydina Muhammad ba mu nooy ba nga boo ko xoolee bëgg ko wax latiifu tax yàlla mooy latiifu waaye yenent bi am na melokaanu latiifu kon yàlla daf ko teral ci teraanga gu njëkk teraanga gu njëkk googu mooy jamono ji nga xam ni jëmm yi amuñu yàlla la muy wax mooy la muy sàkk ak ña muy sàkk ak ruux ya ca foofee la Seyduna Muhammad doonee la mu doon ca ësal ndax bari na loo xamee ni dañuy ñëw ba yegsi ci kaw suuf nit ñi yaakaar ni liggéey bi fii la amee déedéet ndekete yàlla dafay fayee fii mu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sa xel rek war na la may ni maqaama yii mu am du yu mu ñëw taxaw di ko julli di ko woor ba yàlla jox ko donte musu cee jóg waaye bu ñu la nee ca laataa muy juddu présenté nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci laylatil isra wal mihraj ba nga xam ni yéeg na moom jàll ca géej ya ak ca dexu leer ya ci tënk rek ak ca asamaan ya ba yegg ci pays ba romb sidratul muntaqa mi nga xam ni fa la yëfu doomu aadama ak mbindeef yem la ca des nag domaine yàlla la ba jibril ni ko fii laa yem ak yow mu ni ko ndax fii la xarit di teqalikoo ak xarit gis nga ni Seyduna Muhammad yéeg na ci yéeginu goo xamee ni dootul adam yi maanaam dootul yàpp ak deret ak yax ak suux waaye dellu na ca baatinu Muhammad dëgg waaye ba mu yeggee ba war a ñëw taxaw ca taatu arsh kursi yi sunu borom nekk ca kaw moom mu war a jëm ca moom bu ma naan yéeg ak wàcc ak yëpp nañ ko déggee ci dégginu doomu aadama waaye yàlla di malaayka yi ñii dañuy yéeg ñii di wàcc koo ci laaj mu la ca yàlla laa jëm kon yéeg ak wàcc dafa tënku ci zarfu zamaan ak makaan maanaam muy adverbe temps ak lieu te yàlla huwal mukawwinul makaan mooy kiy amal ab place moom tënkuwul ci jamono ndax moom mooy ki yor jamono tënkuwul ca place ndax moom mooy kiy amal place ba mu doon place waaye ca waxin ba mu ñëwee yéeg war a dem ca yàlla mu ni fii ma taxaw lu may yóbbu ba fa mu ne ba mu war a taxaw ak moom ba war a nuyoonteeg moom am jëmm ju ni cëpp sëgg jox ko digg ginnaawam gii mu mel ni dañ ñu koy yéegal mu teg tànkam ca kaw digg ginnaawam gii mu daal di tàmbalee yéeg ni ascenseur ba mu yeggee mu ni yàlla waa gone gu ndaw gi kan la mu ni ko kii mooy sama soppe di sa soppe yow di sa doom mu ni ko kii mooy kan mu ni ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani xam nga kon kooku bu ñuy wax xamante ak bu ñuy wax waxu nekk existence kon nekkam nekk na laataa jëmm ji di ñëw Seydina Muhammad nag dafa ñëw nekk jëmm ndax yàlla rek ay yàlla keneen kuy dikk rek da ngay dikk ci nga bokk ci saqalay ni ama an takuna jinnan aw insan doguma la da nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw daal di nekk jëmm laataa muy nekk jëmm lu mu nekkoon waaw laataa muy nekk jëmm dafa nekk maanaam li neex yàlla li neex yàlla mooy isa arada shay'an lu bëgg rek an yakun lahu kun fa yakun na nekk rek mu nekk ca nekkin boobu sàkk na nuurul jalaal ak nuurul jamaal sàkkul bii doog a sàkk bii da leen a sàkkandoo ku ci nekk jël sa yoon ñoom ñaar ñuy ànd di daw ci la soob yàlla ca la soob yàlla ba nga xam ni bis ñëw nañu daje ba ñu dajee nag ferñeent ba ca njëkk génn mooy nuurul kamal ndax xam nga dañuy wax ni nitu yàlla bu soxor loolu tàng loolu
dañuy wax ni dafa jël ci nuuru jalaal ku mel ni Seydina Moussa nga xam ni alak moo ko gën a yomb defar bu fekkee dafa doon ku lewet loolu ba boo ko dóoree du fayu dañu naan dafa jël ci nuuru jamaal muy Isa ibn Maryam waaye nag lislaam gi yàlla daf ko indi diine boo xamee ni dafa am wasatiya mooy équilibre diine la boo xamee ni buñ la dóoree waroon nangu ñu dóor la ndax diine bi tënkuwul ci shaxsiya maanaam individu waaye dafa tënku ci société ak collectif ba tax na am na loo xamee ni du ko nangu ci nit ki ndax bu ko nangoo ci nit ki rek société bi mooy dem ba dafay yàqu te li ngay muñal yow sa bopp ñu def la ko bu fekkee dafa nar a yàq société bi bu boobaa ngay war a taxaw jaamarloo day gën a nekk farata sa nangu boobu ngay nangu ci principe boobu duma ci sori moom moo waraloon position wu Cheikh Saad bu ci wàllu jihaad ak ca fan la ko farata la nekkee farata ak fan la ñàkk def jihaad gën def jihaad waaye loolu dañuy dugg ci beneen mawdu di fi xaj waaye ci li ñu mën a wax daal mooy ñaari leer yooyu ba ñu dajee leer gu mat moo ci génnee leer googu mooy leeru Seydina Muhammad ca la yàlla tabb nag daal di amal lépp lu mu am moo tax du hasard Cheikh Saad bu urufur ijaahiya yi nga xam ni ñooy alphabet ca arab mu bàyyi ca yëpp jël ba ca jiitu waaye ba nga xam ni ci wàllu ramz ci wàllu symbole moom moo jëmmal kii kenn muy baatu alif dafa taxawu wax daaniya benn yàlla moom la njëkk a këf bindee ko abyaat yi mu bind tuddee ko wasilatul maqasidi ca gannaaw ba mu tàggoo malaayka bi nga xam ni moom la yàlla boole ak Seydina Muhammad ba ku ni allahumma salli ala Seydina Muhammad mu ni ko këpp jógal Abdallah Camara doomu diw nuyu na la jógal nga fay ko mu jóg fay ko kon moo tax leer na fala tazunna anna nabi xad maata mawtan ya gabi bal naama nawmu muxtabi aqidatan min al uqad mu ni bul njott mukk yow mi sa xel am manqué ni yonent bi dee na ndax koo xamee ni waxtu bu nekk ci àdduna bi nit a nga koy nuyu waxtu bu nekk ñu koy yee muy fay kañ lay nelaw mu ni bul jàpp mukk ni nelaw na yow mi doye dikki mu ni bal naama mu ni dafay nelaw mu delluwaat corriger boppam ni naw ma muxtabi nelaw bu ràññeeku ci biir nelaw yi mu ni la waaye li ma lay wax nag du lu cartésien du 1 + 1 = 2 mu ni aqidatan min al uqad mu ni lii aqida la pas-pas la gu ñuy fas ci xol ci biir pas-pas yi ñuy fas ci xol du raisonnement logique ndax raisonnement logique mooy lii boo ko booleeg lii la lay jox waaye yàlla ak la jëm ca moom dafa jël xeetu xam-xam googu kon Seydina Muhammad dafa doon leer googu am fu mu jaar am fu ko yàlla téye teg ko fa denc ko fa ndax yàlla ca jamono ba mu ne kun lépp lu war a nekk ba yowmal qiyaamati nekk na ba pare waaye yàlla day jël kiiraay boo xamee ni daf ko cay làq moo tax Cheikh Saad bu mi ngi koy wax bi qalbiya sirral kawni wal amru muxtafi wal amriya amrullahi muskaana amriya bi qalbi ci sama xol mbootu àdduna mi ngi ci li aju ci kun bi mu ni nag waaye wal amru muxtafi am na loo xamee ni lu nëbbu la waxtoom mooy jot rek yàlla dindi kiiraay bi nit ñi xam ko Cheikh Saad bu nee na man loolu sax man xam naa ko ci biir kun bi macha allah kon loolu beneen niveau la beneen niveau la da nga wax ci Cheikh Saad bu laataa ma ñëw léegi ci soxna mama ndax gàmm la ñu wax muy màggal juddib Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ni dina ci am question d'actualité boo xam ne dinañ ko tëjee waaye laataa loolu rek dama ubbi sànq ne mooy borom mbégte mi ndax ginnaaw bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam gis nañ àdduna nu mu changé gis nañ ne guddi googu benn buur daa diwul fanaan ci lalam gis nañ ne jasit dox na féy na ba dareeg jën naan ko tey fu xaritoo moo ñu war gis nañ ci ay miracle yu bëgg Faris gis nañ mu fay kon mu won ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek mat na kéemaan nga tudd ci koo xamante ne njabootam la sëtam la dereetam la muy maam Cheikh Saad bu mu Cheikh Mohamed Wade mu mel ni tey àdduna ñëppay gàmm mën naa ne biru àdduna bi kenn moo ko yëngal muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di delluwaat ci waxu Cheikh de Thielaw
bu ñëpp dee daw di wuti li saf suukar ñun taalibe xaadir wala ñun waa kër Cheikhna Cheikh Mohamed Wade dañoo am suukar muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante Cheikhna Cheikh Saad Bou ak maamam ci tënk rek laataa maa ñëw ci soxna mama. waaw da nga am loo tudd ci Cheikhna Cheikh Saad Bou léegi mu ni doon nga ni doon deretam waaye dafa am loo bàyyi lu am solo da nga naan doon ndonoom sallallahu alayhi wa sallam ndax moom yamul ca ndax surafaaw yi bare nañu ñoo ngi fépp ci àdduna ca ya feeñ ak ña feeñul ak ña réerée ni ñoom deretu rasul mi ngi ci ñoom sax waaye moom Cheikhna Cheikh Saad Bou yamul foofu dafa bokk yore ndono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma lay wax ni moom dafa yor ndono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee dundam sax dafa méngoo ak dundu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ci jamono ji nga xamee ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam woote na mu woote ci waatu noddu ci budul waxtu julli ñu ne am na lu xew kon li ci ëpp dañu war a takk bagage yi dem xare ñenn ñi daawuñu dellu seeni kër baay nee na da daan leen woo yónni leen ci ay place yoo xamee ni mosuñu fa dëgg tànk te xamuñu sax lu xaat ay baat langue yiñ fay làkk duñ ko xam xamuñu wàllu culture yi nga xamee ni ñoo daan am ca fa lañ daan yónni te yenent bi da daan jékki-jékki rek ni leen fala taxtalifu alayya kama xtalafa banu israila nabihum Musa bu leen wute ak man naka la waa banu israil wute woon ak seen yenent ñëw ni ko samaan wa tamaan yow rasulullahi loo wax rek dégg nañ ko te danañ ko jëfee mu ni leen uridu dama bëgg an ab'asukum ila mulukil ard dama bëgg yónni leen ca buuru dëkk yi ngeen jël sama bataaxal yii wax leen ni képp koo xamee ni nangu nga lislaam di nga ñëw fekk si rasulullahi di nga ñëw fekk si sunu diine bu boobaa mu ni yoolu képp koo xamee ni bokk nga ci sa réew yow buur bi da nga ko am mu yónni ci ku mel ni Abdallah ibn Uzafa moom moo daje woon ak Malikul Furs ca jamono jooju bu ma la ko waxee mooy dafa mel ni tey kii président dëkk bi gën a am doole ci àdduna muy Amérique mu yónni ko ca buur ba ñëw mu dugg ca dëkk ba ñu woote jotaay buur nga xam ne la nga cay gis yëpp lu jaune lay doon te jaune boo ci gis jaune or la ak i jama woowi seen kilifa sangu réew ma ñoom ñëpp ñu daje ca palais ba sol seen yëre yu rafet yu yooyu ñu sol waaye nee nañ Abdullah ibn Uzafa boo gisee ca kanamam yaa ngi ciy gis fierté l'islam izz bi nga xamee ni moo nekk ci ku gëm yàlla dara du la këf dootoo gis yére dootoo gis alal dootoo gis dara bi mu ñëwee janoog buur bi ñëpp di ko xool xamuñu sax làkk bi muy làkk ñu woo koo xamee ni dana def tarjumaan bi muy traduction bi mu yegsee mu daldi ni ko lettre bi mi ngi jóge ci Muhammad Rasulullah jëm ci seen buur bi ñu ni ko jox ko protocole bi ñu jox ko mu ni leen la yaddan bi yaddin wa ana la uxaalifu amru rasul sallallahu alayhi wasallam mu ni leen loxoog loxo rek yenent bi loolu la ma wax te wallaay bu ko yenent bi ni woon boo yeggee pesal buur ba dana ko pes Cheikhna Cheikh Saad Bou ba mu ñëwee ñamu yabaloon ca buuru Trarza ba ñu yeggee ñu laaj lettre bi daf leen ni du ñu jox lettre bi lu dul loxo ak loxo ma lay wax lenn rek ci loo xamee ni niroole na ko ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba buurum Trarza bi ñëwee am kenn ci ñoom daal di këf lettre bi xotti ko ni buur bi kii lettre bi Cheikh Saad Bou boobu ñuy wax njabarkat la te lettre am bii boo ko nee jàkk mën na la ci njabar moo tax xotti nañ ko ba ñu ñëwee wax ko Cheikhna Cheikh Saad Bou ni ko xotti na sa lettre de mu ne mu ni mazajallahu mulkahu yàlla xotti na nguuram waaye buuru Furs tamit ba ñu ñëwee ca Abdullah ibn Uzafa nee na ba ñu ñëwee moom liir na ko ba mu ko liir dañu bind min Muhammad rasulullahi ila malikul Furs mi ngi jógee ca Muhammad rasulullahi jëm ca buuru Furs kanam gi xonk cur mu ni man kii nga xam ni daanaka sama jaam la ndax arab yi ay jaam lañ ci ñun mu wëlbatiku di bind lettre di tàmbalee turam
daal di xotti lettre bi ba mu demee ba xolam giif mu ni dab leen waa ji waaye dëkk bu ñu ñëw rek ñu ne leen romb na fi biig romb na fi biig romb na fi biig ba mu ñëwee wax ko yenent bi nee na man maa ngi tiit ndax lu tolli lettre yenent bi ñu xotti ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma ko joxee ni ko nii ak nii ma wax ko xibaar bi mu ni ma mazajallahu mulkahu yàlla xotti na nguuram te noonu la demee ndax ba nga xamee ni loolu ci tënk rek ñu bañ a génn buur ba yónnee na mujj ji dafa yónnee ci beneen ci gouverneur am yi boo xamee ni moo gën a jóge réewu arab yi ku ñu wax Baazaan mu yónnee ci Baazaan ni ko yónnil rajulayni jildayni ñaari nit ñoo xamee ni ci sa kilifa dëkk lañ nga ni leen ñu jëli ji Muhammad andi ko ba ñu ñëwee ñooñu ba dugg Makka yegg ca waa Quraysh daal di ni abshiru bég leen ndax Muhammad mii de tey ñu réglé kaawam ndax nag buuru Furs mi ngi jublu ci moom te kooku moom xajul ci Muhammad ñun de léegi noppalu nañ sunu noon bi tey mu dee ba ñu ñëwee ñooñu yegsi ci Seydina Muhammad ni ko buur bi de moo ñu yónni ñun buur yi ndaw yi ñun buur bi malikul mulk buur yi moo ñu yónni ci yow la ñu bëgg mooy yow Muhammad nga ñëw wuyu si ko ni mu gën a gaawee te yow xam nga dooleem xam nga kàttanam conséquences yi yaa ko gën a xam yonent bi ni leen defal leen xayma ñu fanaan ñu daal di fanaan ba yeewu suba teel mu ne leen mu nuyoog ñoom na ngeen def ñu ne ko maa ngi fi ñu ne ko ndax xalaat nga ci liñ la wax pare nga pour dem mu ni leen lan talaqa maxa axat ful subhana xat xatalahu llahu bilams mu ni kooku dootul daje kenn yàlla rey na ko biig mu ni ki leen yónni mu ni ko yàlla rey na ko biig dootul daje kenn te doomam sax nag faf moo ko rey gaa ñu ni ko ñun de bis bu ñu ñëwee dem vérifier information bi ndax jamono jooju balaa nga yem information bu gaawee ba gaaw ñaari fan la te ay fas yu mën a daw wala gëléem ñooy daw indi vérifier ba ñu vérifier ñu leen waa biig de doom ji bind na Baazaan daal di ni ko rey naa sama baay te la tax ma rey ko mooy dëkk bi bëgguñu ko ndax daf fi doon def loo xamee ni jaaduwul te du yoon ma ànd ak dëkk bi def coup d'état rey naa ko bu fekkee tey jii nangul nga ma place ga sama baay joxoon danaa la ko wéyal jox la ko waaye Cheikh Saad Bou moo tax ba mu ñëwee dajee ak borom xam-xam yi ba ñu tëb xisa boobu waaye ba borom xam-xam yi ni buur bi bu fekkee in kunta turidul xaq fahum axlul xaq wax yu bi jaddihim had nazala bu fekkee yow dëgg nga bëgg mu ni ko Cheikh Saad Bou mii ak magam bii Maamun mii kële ngi am 21 ans ki ci des a ngi am 17 ans wala lu ko jógee Cheikh Saad Bou gënoon nekk xale waaye kële mag ji dafa ni Cheikh Saad Bou man lépp luy xam-xam ci Makka ak Medina wa fii kulli afaq ak ci bépp goxu àdduna luy téere buñ ko lakkoon man mën naa ko bind fii ma toog man sa mag ni ko waaye yow Cheikh Saad Bou yow nañuy seppee karaw ci dax mën nga ko seppee ci seen ruux loolu yow yàlla yow la ko may man mayuma ko nañu jóg ñu wuyu ji buur bii ñu woo Cheikh Saad Bou ni ko man duma jóg di wuyu ji benn buur mu ni ko ndax al kibru alal mutakabbiru ibada mu ni ko rëylu ci kanamu ku rëy loolu ci jaamu yàlla la bokk mag ji ni ko waaye nag contexte bi dafa changé ndax bu ñu wuyuwul dañ naan waa kër Cheikh Ahmad Fadal amuñu xam-xam woo nañ leen ci xam-xam ñu daw Cheikh Saad Bou ni ko bismillah ñu sol seen kaala yu rafet yooyu ki am 21 ans ki am 17 ans ñu dugg ca xayma ba toog ñu woo ñeent fukki borom xam-xam yi raw ca Mauritanie te ñooñu dañu eggoon tey bu ñu lay wax ak yow ni la téere xalil fi ñu toog lañ lay tàmbaleel téere xalil ba mu jeex alxuraan waxuñu ko moom alxuraan moom dañ koy naafila bu ñu la nee Ibn Ashir wala ñu ni la Jawahirul Maani wala téere boo mënti tudd nañu peeg xam-xam yëpp dañ la koy réciter ñooñ ñëpp ñu taxaw Cheikh Saad Bou ni zëmm mag ji di wax nee na suma mag moo ko bind ni nee na di leen xëpp ay duusu géeju xam-xam yoo xam ne bu mu leen dóor beneen ñëw dal ci seen kaw ndax Cheikh Saad Bou benn wax la fa wax dañu tàmbali dajale téere yëpp te boobu yamul ak sunu borom xam-xam yu ndaw si xeebu ma leen waaye ñun da ngay jàng imam Malik rek mazhab Malik yam ci waaye ñee dañuy jàng mazhab Malik Abu Hanifa Anbal ñeenti mazahib yëpp dañ koy jàng ak seen furux waaye Cheikh Saad Bou ni leen waxu si la maa fi sudur nañu génnee li ci dënn yi ba mu jeex ñuy doog a indi téere yi
muy al ulum fi sudur la fi sudur. waaw al ilmu fi suduri rijali la fi butunil kutub. mu ne xam-xam dëgg. dafa nekk ci dënn góoru yàlla yi. mu ne nekkul mukk ci bind bi ñu bind. dëgg la soo bàyyi Cheikh Mahfou. dafa daan wax naan booy wut xam-xam demal ci ku jàng ba ni ar. waaye booy wut yàlla demal ci ku ragal yàlla nga topp ko. noonu la daan waxee. Cheikh Saad Bou kon dafa yore ndono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam waxu yenent bi la. ay jëfam jëfu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. macha allah waaw waaye kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla xalaqallahu anbiyaahu bi adada kahadun fa yabaaduhum kullan wa lam yashhud min addunya shay'an illa wa bi sababi wafatika saara dunya ka rabihil xaal walam takun jannatan ila bi sababi duxulika lii suma maam Cheikh de Calaw moo ko bind doo ko gis ci xadis ndax nee na ba yenent bi génnee àdduna dafay dox Jibril ànd ak moom ñuy dox mu wëlbatiku moom yenent bi di sallallahu alayhi wasallam dégg malaayka yi di ree mu ni Jibril lan la ñuy ree Jibril ni ko nee nañu àdduna yàlla dafa sàkkoon yonent yi ci limu 124 000 muy kaa ak haa ak deel minal uluf ci ay junni mu ni yàlla di leen rey ñoom ñëpp benn ba 124 000 yëpp jeex takk ba mu des Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni waaye ba mu leen di rey yëpp àdduna nekkoon na àdduna àjjana nekk àjjana mu ni waaye ba ñu leen ba nga génnee àdduna yow Seydina Muhammad mu ni àdduna dafa mel ni que rabhil xaal dara safatu fi suukar dara amatu fi solo mu ni àjjana nekkagul woon àjjana lu dul yow ba nga fa tàbbee ca la àjjana nekk dëgg àjjana kon Seydina Muhammad waznam ci anbiyaaw yi dafa mel ni ngay jël anbiyaaw yëpp ni leen taxaw leen ni yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo nga ak ñoom ci poids ndax lu tax ñee seen mission moo doon yàlla nee na bu fekkee yéen yonent yi jox naa leen kitaaba wal xikma summa jaakum nabi musaddiqan lima mahakum la tuminuuna bihi wala tansurunahu qaala aqrartum zalika isri qaalu aqrarna xaala fashhadu wa anna mahakum min ashahidin fa man tawala baxda zalika fa ulaika humul fasiqun mu ni yow rasul yow yonent yi yàlla ba mu leen sàkkee mu ni leen jox naa leen téere yéen ñi ma def leen jox leen nubuwa mu ni gannaaw ga bu fekkee indi naa kenn mi ngi ci jublu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ndax di ngeen ko dëggal ndax di ngeen ko gëm ndax di ngeen ko yëgle gaa ñi ni waaw mu ni leen ndax nangu ngeen ci condition yooyu ñu ni waaw nangu nañu yàlla ni leen seede leen yéen yonent yi wa annaa naka man yàlla mahakum maa ngi ànd ak yéen mina shahidin bokk ci waay seede yi mu ni nag ku seede ba noppi wuruj yëgle woo Muhammad tuddoo ko ci sa waa xeet sargaloo ko màggaloo ko mu ni boo liggéey boo ñëwee dama lay dégradé mu ni yàlla ñu ni ko loo ñuy def mu ni ko dama leen di jële ci yonent def leen kàccoor Allahu akbar kon Seydina Muhammad dafa mel ni ñeneen ñëpp dañu ñëw rek pour waajal ak di annoncer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du ahlan bi shahri mawlidi shahru nabi al amjadi ata bi sahdi al asqadi xayril wara muhammadi bushra haniyan ya rabi had hasaka mawla rafiq bil mustafa nihma shafiq al hashimi muhammadi xam nga rabiq weer la waaye tekkiw lu woon dara dafa meloon ni al buraax ba yàlla dajaleem ay fas yu ami laaf yu rafet yu am jëmm ku ci nekk ñu lay waajal ni la mujj yenent bi war naa war kenn ci yéen bis bi ñu leen dajalee ñoom ñëpp ni dañuy tànn alburaax dafa làqu ca suufu taabal bii ni man mu tuuti mii man mu ñàkk solo mii kenn du ma sax tànn wa man tawaddaha nafsahu rafaahu llaahu képp koo xamee ni wàcce nga sa bopp yàlla dama lay yëkkati waaye képp ku naan man la yàlla di wàcc di la dóor ngay suulu di suulu nga dugg ci biir suuf. jërëjëf dañuy teg suñu baaraam lu ñuy wax naan li duuf ci nag li lépp xajandoowul ci cin li yaakaar naa ñiy déglu xol yi sedd na xol yi tooy na ndax ñun cofeel gi ñu am ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy waxtaan ci yonent bi du ñu bëgg sax mu daal di jeex ndax nekk nga ci point boo xamante ne mën naa ne waxtaan wi kawe na trop si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam temps bi dañuy xaw a kii ndax am nañ aussi suñu yeneen invité soxna mama ñu bàyyi la rek bu amee question boo xam ne rek war nga ko laaj Cheikh Mahed li jëm ci borom guddi gi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina mbokku internet buy suivre seen télévision Al Moukhtar TV
ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di ziyaar mboolem xalifa généraux di ci jiital suñu xalifa talu am Cheikh Saad bu doom Cheikh Mouhamed Mal Ayni di ko ñaanal yéen bi oyof lool ci barke maam sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamed Taxiyula maa ngi ziyaar ñëpp di ziyaar ki ma bokkal plateau bi di Mouhamed Abdallah Camara waaye di ziyaar suñu invité yi ci kaw plateau bi di ci jiital ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di Cheikh Mahed Diop di suñu papa di suñu lépp Cheikh Mahed maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay macha allah Cheikh Mahed bëgg naa xam guddi gi nga xamante ne moom lañ jagleel Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñi di jóge fépp di ñëw fi nga xamante ne mooy ngumba di gàmbu si bëgg naa xam lan mooy secret bi. yàlla suñu borom azza wa jalla dafay tànn suuf am na ku naan suuf gënul suuf waaye juum nañ ndax bu suuf gënul woon suuf Seydina Moussa malakal mawti yàlla da ko yabal ci moom waaye ba mu dellusee bis boobu rek la ñu fëq bëtam te remplirul mission ba mu ñëwee wax ko yàlla muuñ ni ko laataa muy wax mu ni ko xanaa sama jaam Moussa nga dajeel mu ni ko waaw moo ma dóor ci bët man mii ba sama bët bi def nii mu ni ko dellul ci moom mu ni ko ma dellu mu ni ko waaw mu ni ko nga laaj ko lu mu bëgg Moussa ni ko lan nga ma doon wut si mu ni ko dama la war a rey waaye yàlla wax na ni bu fekkee bëggoo dee nga wut géttub xar karaw goo ci laal rek muy at ci sa dund nga dundaat ko mu ni ko waaw wa bax de zalika mu ni ko bu ma defee loolu ba noppi mujjantal bi lan la mu ni ko dee rek ndaxte kullu nafsin zaiqatul mawt mu ni ko comme dee la rek mu ne mu ni ko na ma bàyyi ma dee waaye na ma yóbbu ca ardul muqaddas ma bàyyi ma ba ma yegg foofu deewee fa yonent bi ba muy wax mu mel ni yàlla da ko tegal film bi mu ni mi ngi foofu ci diggante ñaari ruq yooyu ci benn tund suuf bu ñu jal nii mu ne buñ fa nekkoon sax ma wan leen ko foofu bi muy wax mi ngi joxañ mel ni ku ko teg bët kon nit dana tànn suuf ci suuf cheikh bu na nëw du cheikh na cheikh Saad bu caatam ñëw na war a génn àdduna malakal mawtu ñëw ci moom mu ni malakal mawtu mënu ma dem kilifa bu toll ni man am ñaari doom xale joxaguma leen samay yóbbante ñu naan leen seen baay dafa tukki woon dee ci àll te waxuma leen sama yóbbante mu naa mu ni yàlla duma def loolu malakal mawtu yàlla woowaat ko mu delloowaat mission bi Seydina Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yàlla defal na ko lu mel noonu suma maam Cheikh de Calaw bi muy génn àdduna malakal mawtu ñëw na ba muy woolu maam Cheikh Makhtar góor gi mu yónni moo ma ko wax góor gi Fall sama baay toog ak naa xalifa toog mu ni ko sa maam Cheikh Makhtar man mii la yónni woon ci sa baay sa maam Cheikh de Calaw man mii la yónni woon ci sa baay Cheikh Makhtar fas la ma joxoon ma waat ci mu ni boobu gone la mu ni gone goo jox fas nag da koy dawal li mu day mel ni ku yor oto mu ni waaye ba may ànd ak moom mi ngi dox man may dawal fas waaye lu ma xel bu ma gessoo moom muy dox mu nekk sama wet mu ni ba ma nee cëpp yeeg nguraan ñu ni ko ana kañ la woolooloon mu ni ma welax le xool mu nekk sama wet Cheikh de Calaw ni ko Cheikh Makhtar dama la woolu woon yàkkamti la xanaa waroo ci li ma la jox mu ni ko sama nijaay du cër ci man may ñëw ci yow di war dama ko téye ànd ak moom di dox mu ni ko Cheikh Makhtar malakal mawti ñëw na fi te dina fi dellu siwaat te yow bu ñëwee di nga ko gis ndax ku nekkul xutbaaniya rek mënoo teg bët malakal mawti lu dul rek sa dee day jot te boo ko xoolee dootoo ko xool da ngay dee mu ni ko yow bu ñëwee Cheikh Makhtar di nga ko gis bëgg naa ñu defal ma lii Cheikh Pathé Sarr jullee ma kon am na ñu yàlla may malakal mawti ñëw war a def mission wam ñu ni ko du fi amee tey Cheikh na Cheikh Saad bu yàlla defal na ko lu ni mel laaj bi lan la sax maa ngi xaw a li tax Sénégal ñëpp daal di membre waaw kon am na suuf yu am barke suuf yu am barke yooyu ngumba ngéwul bii da cee bokk Cheikh na Cheikh Saad bu nag da ko feeñal fesal ko ca xasidaam bu siiw boobu mu tuddee yaa rahmatallahi an na ngumba te yaa rahmatallahi bi la ñaan yàlla mu mel ni yàlla nangul na ko ñaan bi mu joxoñ ko ci ngumba ngéwul bi moo tax fii bëri na lu ñuy gas ci nit deret génn lu ñuy gas rek ba gaañ nit rek deret génn kon place la yoo xamee ni place u yaakaar la place la yoo xamee ni place u leer la yoo xamee ni dañu fi xaar barke dañ fi xaar fajub aajo waaw foofu nag bu fa nit ña ñëwee daw si wut si ko ci jamono jii ñu toll ala kulli xaal
dëgg rek mooy mujj. wallaahi noonu rek la toll. dëgg la kon amul leneen. dëgg rek mooy mujj xam naa dañuy teg suñu baaraam foofu ak Cheikh Mahi fi nga daanelee sax mooy ngumba ngéewul yaakaar naa foofu la ñuy dalalee rek ki nga xam ne moo di Cheikh Seysa Meng ak Cheikh Ndiaga Fatim nga xam ne ñoom ñoo yor comité d'organisation wu gàmm gi fii ci Daaru Diop ñi ngi ci capitalu Xaadiriya ngumba ngéewul comme ni mu ko soxna si waxee soxna mama nit ñi bàyyi nañ seeni lépp daal di jubal si fii nga xam ne rek moo di ngumba ngir passé guddi gi maanaam anniversaire bi ñu ànd ko ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngumba ngéewul mu mel ni am na lu bëri loo xam ne ñi ngi koy xaar ci ngumba ngéewul ndax pour man nekkatul lu yoon ab taalibe naan maa ngi gàmmu ji ngumba ngéewul ñu naan ko fan mooy ngumba ndax deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Cheikh Mahid waxee ñoo tëdd fii nga xam ne moo di ngumba ngéewul kon kenn gënuñoo yey ci gàmmu kenn gënuñoo yey ci ziar fii nga xam ne moo di ngumba ngéewul Cheikh Seye ak gàmm gi ak comité d'organisation bi gisoo leen ne ngumba am na leneen lu ñu war a mën a xaar ci dëkk bi lu mel ni ziar général ndax taalibe yi ñu ngi koy wax ci seeni biir dajale njabootu Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel lépp sax laay wax dajale kër Cheikh na Cheikh Saad Bou fépp fii ci ngumba ngéewul ñu officialiser ko mu xam ne mu nekk capitalu Xaadiriya fii ci Sénégal ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax Cheikh Seysa Meng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين suñu wasila Cheikh Makhtar di ziar Cheikh Makhtar bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla di leen ziar bu wér wér di rafetlu jotaay bi ñaan bi ñaanal Cheikh Abdul Qadir suñu borom jottali ko parce que fi la newoon daaw yàlla def li gën donc ñu def li lu ñaanal ko di ziar ñëpp question bi nga wax am na solo trop lu ñëpp di xaar la macha allah lu ñëpp di xaar la parce que ngumba dayo bi mu am te ci kanam lay doon incha allah capital bi ñoo ngi koy wax nii rek ñun ba léegi ñëwagul na mu waree mais ñun suñu devoir mooy ñu jéem a fexe ba officialiser loolu. Ça veut dire que ban yoon la ñuy jaar ba ñëpp xam fan mooy ngumba lan mooy ngumba lan moo fi ne lan moo tax ñuy wax chaque jour ngumba capitalu Xaadiriya parce que bari na ñuy laajte fan mooy ngumba donc nag ñun taalibe yi ku ne am nga ci rôle ku ne am nga ci rôle lii benn ngi ni parce que lii mën na jàllale lu bari donc mission la boo xam ni ñëpp ci jàpp pour mën dem macha allah donc vraiment day doon projet boo xam projet bu yaatu lay doon donc du kenn kese média bi surtout mën nañ ci lu bari comme nii donc këru diine yi fi nekk ku ne am nga ci rôle donc yaakaar naa daal bu ñu toogee waxtaan seet ku nekk mission bi nga ci war a dox ñu def ko ci incha allah. yaakaar ngeen ne lu war a mën a nekk la lu mën a nekk la amul lu mënul nekk fii dëgg la parce que lu ñu jéem rek du dem donc lu ñu toog waxtaanee la xool nan la ñuy fexee ba nit ñi gën a xam fan mooy ngumba lan moo fi ne cheikh bi wax na ko sànq bu Cheikh na Cheikh Saad bu demee ba bind dëkku ngumba bind ko kooku am na lu fi ne léegi nag lan moo fi ne borom xam-xam yi ñoo ko war a mën a xamle bu ko defee taalibe yi xam fi ñuy jëm fan la parce que bari na ñoo xam ne ñoo ngi ñëw ngumba te xamuñu exact lan moo nekk ci ngumba mangook donc loolu nag lu mel nii moo ko mën a fësal wane ko ba ku nekk xam fi nga jëm lan la pour nga mën ko téye parce que loo xamul mën a ko téye donc comme lii mën na gën a jàllale loolu macha allah macha allah Seysa Cheikh Ndiaga Fatim ba tey rek même question laa lay laaj comme yéen ñi nga xam ne yéen a yor organisation bi dëkk ci dëkk bi lan nga ñu mën a waxal tuuti rek ci tënk ci ngumba ngéewul. jërëjëf Abdallah ñu commencé nuyu sang bi nekk ci plateau bi màggal ko di jéggalu ci yëkkati kàddu yi ci ginnaaw kàddu yi mu yëkkati
di ñaanal sunu sang sunu sëriñ Cheikh Al Makhtar borom daaru bu Cheikh Al Mahfou bu Cheikh Al Makhtar yàlla yàggal ko fi trop mu ànd ak wér. xilaafaam gi yàlla na yàgg yàlla na neex. di nuyu mbokku taalibe yëpp di nuyu sunu président di nuyu soxna si di nuyu tamit internet yi ñuy seetaan yëpp à travers Al Makhtar TV. ñuy ñaan moom tamit yàlla na law. li saay sa wax canaux la. canaux boo xam ne day diffuser message li nga wax ni information la. te àdduna bi information rek moom moo koy doxal. dëgg la géewul dafa jot dañu toog keroog barki démb di xadara. yàlla dafa dogal ci bi gàmm gi desee fukki fan. dañu def xadara boole ko ak burdu. fi ñu toog di waxtaan am mag mu fa nekkoon bopp bi weex na. kooku du xale. mu ñëw mun nañu moom nekkoon na Fuuta. nettali ñooy histoire yoo xam ne daf ñuy wax nañu ñun dañu dëkk ngumba. ñun mais xamuñu ngumba lan moo fi nekk. loolu nag dafa jot ñun ñu xam ko ñun ñu fi dëkk. ñeneen ñi fiy ñëw xam ko. waaye nag comme que yàlla dogal na mi ngi ci xel yi. te loolu gis rek tàmbali ci xel lay tàmbalee. bu paree ñu toog waxtaane ko yàlla dogal na wax day bëgg a jot. te bu jotee rek incha allah day yomb. waaye li wóor mooy li Cheikh Maxeed wax sànq dëgg rek moom mooy mujj. ngumba moom day nekk rek taalu timis lu jant bi gën a lang rek taal bi gën a leer. kon incha allah ñi ngi ciy am yaakaar bu baax a baax lu ci waay mën a dox nga dox ko ci lu ci waay mën a wax nga wax ko ci fu ci waay mën a taxawee tamit nga taxawee ko ci ñu ñaan yàlla sottal ko li président wax rek l'impossible moom amul limite la rek boo xam ne nit moo koy fixé boppam boo fixé ne man fii laa yem foofu rek nga yem li waa ji waxoon na si tu penses que tu peux si tu penses que tu ne peux pas tu ne peux pas kon ñun nañu jàpp rek ne man nañu yàlla nañu yàlla jàppale insha allah ñu dem ba ñëpp xam ngumba li anglais naan yes we can soxna Mama lan ngay yokk ci loolu. waaw cheikh bi ñu ngi lay nuyu Meng di la jox sa wàccuwaay di am mbégte ak contente jàkkaarloo ak yow année yi passé ñu gis ki nga xamante ne mooy suñu nijaay di Cheikh Jeylaani Mbuub mi nga xamante ne nit ku baax la woon waaye it fonkoon kër Cheikh Makhtar lool ba ñëpp xam ko ngeen daan ànd ak moom ci liggéey bi ba mu jeex tàkk ren mu wute ko loolu nan la def ci yéen waa relève de Daara Diop. waaw soxna si Jeylaani suñu mag la woon moo nekkoon suñu président daayira mais suñu mag la woon vide la bu fi nekk ñun ñëpp ñu dund ko waaye nag dañoo gëm yàlla parce que suñu borom lu mu namm kenn mënu ci dara donc mission la woon mission jeex na ñu koy ñaanal yàlla fa mu yemoon ñu fas yéene àggane la mu yéene woon ku fi nekkoon nekkatu fi bu fi jógee ku fi nekkoon bu fi jógee dana am vide boo xam ne dana ko fi bàyyi mu nekk nag benn mu mel ne beneen force bu mu lay joxaat pour nga fexe mottali li nga xam ne amoon na yéeneem donc mais am na njeexital ci mbir mi bu baax a baax macha allah vraiment ko yàlla yokk leeram wallaay dëgg la ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gën a ko fii mu jógee ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf soxna Mama ma amaatoo beneen laaj lu jëm ci ngumba ngéwël ak organisation bi. waaw macha allah comme ni ko suñu mbokk mi waxee kàddu yu rafet na am na solo waaye bëgg naa xam ba xam ci ginnaaw loolu ngeen wax am na ñu nekk ci seen wet di leen jàppale wala. lu jëm ci organisation gàmmu gi waaw jërëjëf soxna si. organisation wu gàmmu gi moom xam naa président gi nii ñoo ànd lépp ci commencement bi ba ci lii waaye comme ni nga ko waxee rek sunu papa Cheikh Abdou Khader Mbuub yàlla dafa dogal mu nekkoon xam nga ab àll garab gu mag bu fa jógee rek dafay bàyyi vide dafa nekkoon guy gu mag ci kër gi ñu fekk ko fi mu nàmpatal ñu fi yar ñu fi def ci ñun lu bëri kon bu demee rek président day am lépp day am waaye nag dañuy xool ni nga xam ne noonu ñu war a toogee ñu toogee ko ba bu ëtt ba tey fa mu nekk moom xolam sedd kon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk yàlla na xippee aljana lépp lu ko waaye ñaanal fii rek mu jot ci incha allah organisation bi am na benn mi ngi dox nag macha allah amoon na ay année une semaine avant fi la ñu nekk di xëcc baas di tàllal bâche mais yàlla dogal na léegi am nañu tànt boo xam ne tool la kon loolu wàcc nañu benn difficulté bi nga xam ne mooy difficulté majeure bi te président ban ko seede tey problème mu chaise
moom moo ñu gën a sonal mais terewul nag ñëpp a ngi ciy jàpp bépp taalibe rek mi ngi ciy jàpp ku nekk li nga mën yaa ngi koy taxawee pour organisation bi jaar yoon macha allah jaar na yoon jaarul yoon c'est une question de fait ku nekk apprécier waaye li mën a am mooy li ñu nekkoon daaw ren romb nañ ko ñuy ñaan yàlla bu déwénee mu gën a neex incha allah te ñëpp fekk ko kenn bañ a manqué incha allah yal na yàlla def loolu ñu fekkee ko xam naa rek deuxième partie bi la ñu fas yéene sonk jublu na waxtu bi daal dinañu xoj waaye laataa ñuy tàggatoog Cheikh Mahet mu mel nii lii ñuy def nii toogin wi berne yi ndaje mi ak màggal guddi yonent bi ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak zikr mu mel ni am na ñoo xam ne dañu ko neenal dañu jàpp ne li ñuy def caaxaan la dañu jàpp ne bidaa la màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu tontoom yomb na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xeetu ibaadaat yëpp yàlla ba mu koy digle daf ko digal sant ko nit ñi waaye ba mu des bii julli leen ci yonent bi yàlla dafa ne moom ak malaayka yi yusalluna ala nabi kon loolu am na taxawaay bu màgg ak bu rëy ndax sallallahu alayhi wa sallam bisu altine ci la génn gane àdduna wulida yawmal isnayn waaye tuwafiya yawmal isnayn waaye daan na def bisu altine bu jotee mu woor ngir màggal ko ak sàbbal ko bis gi mu juddoo kon ragal naa ni ku topp ci loolu rek génnoo ndax damay dégg ñuy wax ni bidaa xasana la waaye man duma wax ni bidaa xasana la bidaa mooy loo xamee ni amul asl cosaan ci alxuraan ak sunna dara mën na bañ a nekk ci sunna maanaam yonent bi defu ko ci sunna woote nit ñi dajale leen ci anam biñ koy defee waaye boo déggee ci alxuraan nga dellu fa doo fa mën a dindi gàmmu ndax innal yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila kon yàlla mi ngi naan yéen ñi gëm na ngeen di sàbbaa yàlla lu bëri te da ngeen di bëccëg ak ngoon kon fa tuwaafakàlla loolu rek doy na ndax Cheikh Saab daf ñu wax ni boo amee wax boo xam ne am nga 1000 argument boo amee benn argument rek bu wér doy na weccee na 1000 argument yi kon ñun loolu rek lañ leen di tontu. macha allah jërëjëf Cheikh Mahet gannaaw ba buñ la bàyyi nga tàggoo soxna maman boo amul question boo amee loo koy laaj. Cheikh Mokhtar Diop borom Daaru Diop dafa juddu yàlla dimbali ko mu bokk ci doon doomu amandaak muy doomu Mor Khoudia Koumba Diop ñi njëkk a bind livre grammaire ci Sénégal mag ñëpp ci lañ jàngee mu wëlbatiku doom bu muy sëriñ muy doomu Massambantu Ceebu Médoune Pendul Buya Maxtaan Ndumbe kon mu bokk ci gañob ab cëriñ waaye mu wëlbatiku baatu cheikh bi ma ngi ko njëkk a dégg ci làmmiñu Cheikh na Cheikh Saad Bou ndax ñëw na di yëkkati bañub suukar adiya di ko jox si Cheikh na Cheikh Saad Bou ba mu ñëwee dajee ak Cheikh al Khalifa mu nuroo woon ak Cheikh na Cheikh Saad Bou bay benn mu ni du jéggi shérif di jox shérif jox ko Cheikh al Khalifa wàññeeku Cheikh Saad Bou fett su woolu ko mu ñëw mu ni ko ismu ko sa tur lan la mu ni ko Muxtaar mu ni ko déedéet sa tur mooy Cheikh al Muxtaar moo tax waykat bi daan wax naan cheikhal bi moo jiitu tarbiya ba mu wëlbatiku Cheikh na Cheikh Saad Bou ca tarbiyaam nga mu def ca gànnaar Cheikh na Cheikh Saad Bou ba mu fay jóge jox ko ñaari tur ni ko dee ci faj aajo àdduna ak àllaaxira yow Cheikh Mokhtar loo doon wut fii ci gànnaar am nga ko mu ni ko te boo delloo xale yi na nga leen jàngal nasaraan moo tax njabootam yëpp fa tuwaar fa kàlla ca at yooyu xewul woon di jàng école waaye ñoom ñëpp fa tuwaar fa kàlla wala ñë ci ëpp jàng nañu école kon lii ci tënk mooy diggante liggéeyal na ku yàlla gërëm te pas n'importe kenn ku yàlla gërëm waaye ku yàlla gërëm ku toll ni Cheikh na Cheikh Saad Bou bus bu fajee sa aajo yow sa aajo dana faju ca àdduna dana faju ca àllaaxira ku téye ca yow aajoom dana faju ca àdduna dana faju ca àllaaxira waaw tam xam naa temps bi daf ñu njatt waaye daal ñoo ngi sant soxna maman Cheikh Abdallah
ak waa Nuuru Binaako waa Muxtaar TV ak yeneen télé yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di sant gërëm di ñaan daje bi yàlla bu mu doon suñu mujjub daje. amiin yaa rabbi wasalaam jërëjëf waaleykum salaam Cheikh Mahed Diop le professeur suñu oustaz di rafetlu xam-xam bu sell wi yaakaar naa ni nga ko détaillé accessible na ci taalibe yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu fa tabaarakallah comme ni nga ko waxee rek waxtu wi xoj nañu gàmmu guddi gàmmu gaa ngi tàmbali ngumba fépp foo dem tant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa nekk waaye rek maa ngi am si plateau bi ki nga xam ne rek dootuñu ko présenté Sénégal ba bitim réew muy ki nga xam ne rek moo di Cheikh Daouda Mboup di tàggkatu yonent fa tabaarakallah xam naa moo ñuy tëjal jotaay wi waaye laataa loolu rek ñu am fii nag benn mbokku taalibe ñu naan ko Cheikh Assane Diouf muy porte parole liggéeyal Nimzaat Salihine éclairage yaakaar naa taalibe yi bëri gis nañu affiche yeeg publicité yi ci internet bi ñu naan éclairage Nimzaat Salihine nag buñ ko waxee dañ ciy leeral tuuti taalibe yi ba dañu foog ne ab dëkk la bu ay nit dëkk waaye mooy bërëb bi nga xam ne fa la ñu denc maam Cheikh Saad Bou ak ay njabootam Cheikh Assane mu mel ni projet bi lan ngeen ci jub lan la ak nu ngeen ko bëgg a defee ak lan yan appui moo leen ci ndax mën na nekk ak lan ngeen namm nim fële ca Salihine ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad rasulillahi di yeesalaat sunu njëbbal ak sunu taalibe ci maam Cheikh na Cheikh Saad Bou di nuyu bu baax ñiy toog ci plateau bi di si jiital sunu kilifa sunu papa moom mi nga xam ne ni moo nu déplacé tey nu ñëw fii daloog moom ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal wér bu baax a baax laaj nga laaj bu am solo di nuyu Cheikh Daouda di ko jaar bu baax di nuyu soxna si di la nuyu bu baax a baax di nuyu waa Muxtaar TV ak Nuuru Binaako TV Cheikh Abdallah laajte bu am solo waaye alhamdulilahi rabil alamin mu nekk benn projet boo xam ne nii ay mbokk taalibe ñoo ko xalaat ñoo ko initié bi nu jógee ci Nimzaat 2022 bi mu nekk benn kuréel boo xam ne nii dañ ko structuré taxawal ko mu am président vice président secrétaire général ak porte parole ak trésorier ñoom laa àndal dañu mënta yëg ci plateau bi sax waaye kon ñu yëg ñu ngi fee toog di teewlu waa waxtaan bi projet bi nag dafa nekk benn projet boo xam ne nii wax nga ko léegi muy liggéey Nimzaat Salihine éclairage nga dégg ci ñaari tur muy Nimzaat ak Salihine waaye première trajet bi dañ ko def Salihine ci xabru maam Cheikh na Cheikh Saad Bou biñ ci ñu waxtaanee ñu ne nanu njëkke fi nga xam ne nii mooy point de chute mbokku taalibe yi ndax ñëpp xam na ne Nimzaat bu jotee bu dul Nimzaat ak Nimzaat mbokku taalibe yi Salihine la ñuy fanaan di ziar maam Cheikh na Cheikh Saad Bou mbirum zaahir bi mooy nii teg ci bët dañuy gis ne Nimzaat dafay lëndëm Salihine ci guddi gi mbir zaahir ba baatin bi nag ma ngi sa loxo maam Cheikh na Cheikh Saad Bou ci la mbokk taalibe yi taxaw ne pourquoi pas mënuñu fi def ay lampe projecteur di lampe ay solaire yoo xam ne ni naaj moo koy doxal bi nu waxtaanee moom loolu ñu taxawal moom kuréel comme ni ma la ko waxee noonu mu am président ak membre yi doxal kuréel pour mu jëm ci kanam ñu ne nanu def ay cotisation wala ay jaayante wala ay barkeelu lépp lu waay am nga indi ñu dajale ko ndax dañu tegan benn deadline boo xam ne nii 3 mois ak 4 mois yàlla dimbali nu ne biñ ko defee ci deadline bi ubbi benn groupe WhatsApp intégré ci mbokku taalibe yi ñuy waxtaan ñu wax ne ni lii lañ bëgg ñoom tamit ñu bàyyi leen ñu jox nu seen ay idée jox nu seen ay xalaat ñu dajale ko biñ ko ñu dajalee kon ñu ne lu waay am nga indi ñu boole bi nu defee loolu ñu jota dajale lu xaw a takku ba nu jënd fukki lampe ak benn ba dem ba yóbbu ko Nimzaat ba dem ba installé ko ndax loolu lañu waxantee nag ñoom ndax dañ leen a waxan ne même bu dee benn lampe moom la ñuy am nan ko yóbbu installé ko ba mbokk taalibe yi xam ne projet bi projet la bu sérieux ndax projet la boo xam ne dañ ko xalaat bind ko instruire ko ay kilifa nekk ci sunu côté di nu xelal di nu orienté ku mel ni sunu papa ji toog loolu moo nekk projet bi yëmul rek Salihine ba Nimzaat ba biir Nimzaat ndax macha allah
Cheikh Assane projet bi am na solo yaakaar naa taalibe yi déglu ak yi seetaan di dañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni nag li nga wax comme da ngeen cee tàllal loxo am na sax numéro bu ñu jox ci régie bi muy 77 951 53 19 numéro bi am na Wave ak Orange Money wala ku ci bëgg a jàpp numéro boobu mooy numéro trésorier général bi di Amadou Ba ma nga fee toog képp ku ci am looy envoyé ak looy jaayante ak looy barkeelu boo ko jaarale moom ngeen seen noonu ci suuf yéen ñi ñuy seetaan si écran bi numéro moom ci moom ngay jaar ni na la wax fi nga am na Wave te am na moom waaye Orange Money voilà muy Amadou Ba léegi nag première tranche bi jàll na ñu dem ci deuxième bi nag xam naa ne moo war a gën a amati solo ndax ñëpp xam nañ ne boo xasee weesu kër Cheikh Al Khalifa di dem Saalixiina gis nga ni muy lëndëm te ay montagne moo am na taalibe yoo xam ne sax dañuy réer ñun am na ñun ci waxal ne ñoom réer nañ fa du benn yoon du ñaari yoon léegi nag deuxième tranche bi foofu lañ bëgg a tàmbalee ci buntu Saalixiina jëm ci biir dëkk bi macha allah foofu la ñuy tàmbalee te foofu ay poto lañ fa bëgg a def ndax première tranche bi projecteur yan dañ fa yóbbu dañ ko fixé ci xabru yi sax xawoon naa ne difficile waaye alhamdulilah mais deuxième bi nag moo nar a gën a métti ndax ay poto lañ soxla pour samp ko te xam nañu Nimzaat liggéey fa yombul kon ci loolu la ñuy gën a insister ngir gën a woo mbokk taalibe yi ngir gën leen a ñaaxaat xam ne liggéey bi maam Cheikh na Cheikh Sadbou moom la ñuy liggéeyal liggéey li nu kenn ku dul maam Cheikh na Cheikh Sadbou te mbokku taalibe yi nga xam ne nii ñoo fay dem Saalixiina moom la ñuy di dem di ziyaar looloo tax nu njëkk foofu ci projet bi fu foofu paree tamit yeneen ñu ngi ci kanam mais sagam fii lan toll rek fii la ñuy wax insister ba fii réussir incha allah ñu soog a ñëwaat ci troisième bi macha allah c'est Assane mu mel ni day dellu ci njàngaleem ñaanu Cheikh Sadbou wajaal darixyaka baytihal xaraam yow yàlla suñu borom defaral ma sama bërëb bii Saalixiina mu mel ni baytillaahil xaraam kon taalibe yi na ngeen ci jàpp delluwaat rek ci jàngale bi Cheikh bu nan na doomu Cheikh Talibou yal na yàlla yokk leeram daan wax ne kenn amu fi taalibe ñun ñëpp ay taalibe maam Cheikh Sadbou lañu kon nag na ngeen jàllale numéro baa ngi noonu di jàll ci suuf 77 951 53 19 am na Wave am na Orange Money laataa ñuy bàyyi rek Cheikh Modou Mboup mu daal di ñuy bégal ma bàyyi soxna Mama nga daal di tàggoo ak mbokku taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. jërëjëf soxna Mama Seck ñi ngi nuyu it di ziar ñi nga xam ne ñoo nekk si réseau bi Cheikh Al Khalifa Seydina Ousmane ak caméraman yëpp ñoom soxna Mama Lo ñi ngi ziar équipe bi yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax waaye di nuyu di ziar rek koo xam ne suma papa la di ko ñaanal Chérif At Khana Ould Walid porte parole xalif général des Khadres yàlla na yàlla yàggal ko fi loolu te wér waaye di nuyu di ziar sama goro suma sëriñ Chérif Alwali Maane Ndiaye yàlla yàggal ko fi loolu te wér waaye it di nuyu di ziar sama papa sama wasila sama sëriñ Chérif Yankoub doomu Cheikh bu nën doomu Cheikh Talibou di ñaan tamit yàlla yàggal ko fi lépp ak mbooleem surafaawu mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ñi doon seetaan di ñu teewlu di ñaan yàlla na ko teewee ay at yu bëree bëri bu ñu fi jógee lépp lu nga xam ne rek ñaan nañ ko fi lépp loo xam ne rek def nañ ko fi ci lu baax yàlla fulandi ko def ko ay yiw di leen fàttali it ni événement bu mag bi nga xam ne rek xadara Nimzaat Saalixiina daal dina koy amal muy promouvoir li nga xam ne moo di zikrullah li nga xam ne moo di baatu laa ilaha illallah ñu jëm ci 3e édition bi ñu war a def fële nga xam ne moo di grande mosquée ñu war ko amal le 14 janvier 2023 incha allah ñi ngi ci woo taalibe yi yëpp di ci woo umma islamique bi yëpp fa tabarakallah Cheikh Modou Cheikh Daouda boo na ko mayee rek ñu jox suñu papa tamit mu woote waat ci diaspora bi ndax booba ba léegi ñu ngi ci dox di ci liggéey bu am solo dëgg la te lii mu occasion la àdduna bépp ñu ngi toog di ko seetaan dëgg la kon ñu jox suñu papa Cheikh Mahi di fàtte nag moom la ñu Cheikh Aya moom la tegoon mu nekk jëmmam ci diaspora bi maanaam képp kuy taalibe xaadir te nga nekk bitim réew rek kii nga xam ne moo di Cheikh Mahi Diop
moo nekk sa diggante ak xalifa général des Khadres de l'Afrique de l'Ouest Cheikh Assane wax na ko appel boo war a amal ci diaspora bi ndax yaakaar naa ne lu taalibe yi Sénégal mën a dugal ñi nekk bitim réew ñoo ci war a gën a mën Cheikh Mahi. waaw alhamdulilah kon am nañu kóolute ak sañ-sañu mën a wax ni diaspora bi incha allahu am na xaalis gu ñu teg pour joxe ko jàppale leen ci liggéey bi incha allahu danañ ko def chèque teg ko ci seen loxo incha allah te dinañu def beneen liggéey tamit ku nit am te mu nekk fii ci Sénégal wala ci Nimzaat incha allahu diaspora bi dana am taxawaay yëkkati chèque jox la ndax ñun li ñu gëm mooy diw mooy piloté wala diw moo jiite amul solo amul njëriñ li am solo mooy la ñuy def na dugg ci intérêt général te gis nañu liggéeyu électrification bi fa tubaab fakala sunu xaaliqin intérêt ñëpp la kon yàlla na ko yàlla matale amiin yaa rabbi Cheikh Daouda mu mel ni yéen vingt année bi yëpp da ngeen koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci xëy di ci gont ngeen dem nag ba egsi ci bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ni ahlan bi saari mawlidi saaru nabiyul amjadi hatta bisabi nasabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahlan bi saari mawlidi saaru nabiyul amjadi hatta bisabi nasabi Muhammad بشاءني أن يا ربي قد ذكرنا ولا رفيق بالمسلام يا صفي محمد صلى الله عليه وسلم ولا طويل باليمين قد سقى نور المبين صلى الله عليه وسلم وتجيوان الليل كثر بزهمنا صلى الله عليه وسلم وفارس الخلق مدى نيران وعلى مرأة دولاتها أن خطها بمزيز المرسل والأنبياء أخبرنا بجبنا صلى الله عليه وسلم بباسي وبصرانا بجبنا وكل خيرات ومقدار ذاك المولد وتصوم ويرفع لزلمان وصفاء فكم له من معجزات من الدنيا ما مشينا شيخ صاحب من السلام يا جرير صلى الله عليه وسلم جيجي دو بجام بجام جيجي دو بجام صلى الله عليه وسلم جيجي دو بجام من السلام أجري من سجود ستر من الفجار كوسر من البيض قد زكى له وسيد خدكى والجسم أنه بكى مع الشيخ محفوظ والشيخ أبا jërëjëf Cheikh Daouda jërëjëf man dama am ñeewantal ci yéen ndeysaan ndax benn mag daan na ma wax naan tàggkatu yonent sallallahu alayhi wa sallam bokk ak moom ndab sax sab texe xaj na ci muy wëy yonent bi nga koy fompal ñaqam sax sab texe xaj na ci mu mel ni niñ naan tagg yonent bi comme asamaan la jarul buuxante fa tabaarakallaa kon nag ñi ngi am mbégte ak contentement xam naa ne yéen moom guddi gi seen guddi la yéen guddi gi seen guddi la aw macha allah ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp ba ci jiital xalifa Cheikh Saad Bou ak mbooleem kilifa diine bu nekk Sénégal di jiital tamit sunu xalifa Cheikh Al Muxtaar borom Daaru di ko ñaan yàlla na fi yàgg lool tawar amiin yaa rabbi di ziar bu baax rakkam jiitoog di rakkam di xaritam di léppam muy Cheikh Makhad Diop di ko ñaanal mission bi mu am yéene liggéeyal ko Cheikh Saad Bou du mu wax kër maam du mu wax kër maamam de bokk na fi ba pare waaye mission bi mu am yéene liggéeyal ko Cheikh Saad Bou li mu ci yaakaar yàlla ko yàlla defal lu foo xoon njortam ci lu baax ci barke yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam
di ziar mbokk téléspectateur yëpp yi seetaan télé bi Al Moukhtar TV Nourou Binaako ak mbooleem télé bi fi teew ak yéen ñi bokkal plateau bi ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gu tedd gi di ñaan yàlla yàlla nañ ko teewee déwén yu bëri ni nga ko waxee rek bu weer bi teroo moom kuy tagg yonent bi amatoo jàmm rawatina nag bi bis bi jógee comme nii suba ba léegi dañuy tagg yonent bi war koo fanaani waat ñaan yàlla nañ ko yàgg a teewe amiin yaa rabbi ci barke Seydina Muhammad amiin di ziar waa éclairage Nimzatt bi di leen wax ne ñoom ñu ngi ci biir te yaakaar naa ne képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah ca nga bokk moo xam nga ñëw ñëw kon yal na yàlla defal leen ci tawféex bi ñu tàmbalee liggéey bi ki si njëkk a dugal 5000 am ab tijaan la moo nu gën a marqué ci liggéey bi ndax bi ñu jëlee groupe bi dañoo jël lien bi dugal ko ci Facebook bi moom mu gis lien bi dugg ci groupe bi ñu waxee liggéey bi moo njëkkante dugal 5000 am loolu man moo ma gën a marqué moom ci liggéey bi looloo tax bi nga waxee ne liggéey bi liggéeyu jullit guddi bi la sama xel jël si waat foofu jërëjëf saaduma dalaxa ndeysaan lu waral loolu di zeydi wa fawzu daqaqa saadu abi bi saadu xaabiri saadu abi bi saadu muridi saadu abi bi saadu tijaani saadu abi mooy saadu ummatu nabi wallahi wa saadu man ahabba duna riyabi wallahi maami Cheikh Khatab saadu abi ana lu waral loolu jadwoo xayrul wara wa damoo min dami bilam tira matlawul arbila haway haka fi saadu xayru nazla saadu abi saadu xayru yibna ala kulli saadu zahir yami jërëjëf Cheikh Daouda di ziar bu baax rek le PDG Nourou Binaako muy Chérif Cheikh Khatab doomu Cheikh Mahfou Keba Nding doomu Cheikh Samsidine di ñaanal rek xalifa bi làkku waa kër Cheikh Mahfou muy Chérif Cheikh Khatab doomu Cheikh Samsidine yàlla yàgg yokku leeram te taas ñu ci barkeem kon mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi lii mooy première partie bi ñu leen indiloon ci gàmm gi fa tabaarakallah di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha allah fas yéene rek dalalaat beneen mbokk taalibe boo xam ne rek dinañ ci waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ci beneen góoru yàlla boo xam ne rek bind na sori na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam damay waxtaan ak Chérif ki nga xam ne rek moo di Chérif Atkhana Papa Atkhana mu ne ñu taalibe xaadar mën na tànt mën na gàmm te du tudd benn sëriñ waaye amul benn sëriñ wala benn tarixa bu mën a gàmm te duñu tudd suñu sëriñ kon loolu mooy wan ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk moom moo raw ñëpp moo mën ñëpp ndax woykat bi daf ko xoolaat ko xamatul mu koy wax mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anta baabullahi wa haazinu fadlihi yaay caabi buntab magasin wu suñu borom yi waaye yaay buntab yàlla képp ku yegg képp ku yéeg képp ku jot ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ngay jaar wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu